Jol autrement est un film d'autoréalisation communautaire qui matérialise le rêve d'un jeune gandjolé par la construction d'un centre. Idé bi ni mëna wax ni donc ci biir recherche la jogé ci biir gëssu la jogé après quelques années d'investigation pour jéma xam ba xam lan mo waral ñun suñu dëkk way yi suñu dëkkin yi état bu ñu nekk mënu ñu fexé ba dépasser ko donc lolu mom mo poussé ma dal di entamer recherche yoy nonu. Conscient des difficultés que vive sa communauté, Mamadou lance un projet de construction bio, argile et paille. Pour ce faire, il met en avant le potentiel des filles femmes de Gandjol, dont coordonne Koumba Ndiaye. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ma xaw fi yag trop delu watuma lolou moma fi baye ba legui mais bima nekké fi dama nekkone ak mom ci kërëm diko jappalé ci tâche yi nga xamanteni mom mo am ci biir kërëm suma xeyé ñu bokku nekk ci biir kër gi kenn ku nekk japp fenn biñu démé ba tollu ben instant bi fekk na centre bi dem na ba xawa sori ci le Mamadou amone tamit benen projet bu ñëwaat mu xalaatoon defar logement bi nga xamanteni mom mo nekk biir kërëm yaxana bu may wax construction bi nga xamanteni mom la mom mo nek li nga xamanteni lu am jëm la luma jëk def fofu ci la bok mom mo ñew rek tan ñu ni ci biir équipe bi parce que yaxana soy liggéey ak ay nit nga leen di xol chaque jour war nga mëna xam ki ne amna sañ sañ wala amna benn dëgg bi ci bopam ba nga xamanteni boko yobbo mu def dara dina ko def mu boole ma ci ñi mu tan comme jigen ñu dem defi logement bi nga xamanteni mom moy suñu kër dëkkando mom moy li nga xamanteni mom la bokku na ci li nga xamanteni luma marqué la luma ñëk def ci construction bu taxaw mu nek résidence bobu nek suñu kër de kandro ba ñi soga ñëw fi mom moñ doon jangal liggéey bi fi ku fébar mom moy son ci yow bala kenn di ñëw mom moy ñëw mom mo lay topoto même bo fébar ba nekké seen kër tamit mom mo lay wo téléphone yépp mom moñ doon jangal liggéey bi ba paré daaw ñu yoxu daaw ñu def dara ñun luñu man tay mom la man fi bima fi ñëwé man na ni yag na yagul mais liggéey bi tamit metti na metti wul ak da ngay xool ak lépp looy liggéey rek da ngay gëm sa bopp mo la wara mëna taxé nga ag fu sare man daan ko bima fi ñëwé yagul mais ñoom tata ko mo ñi nga xamanteni bi ñoom la fi fekk wax dëgg jappalé nan ma wax ma liggéey bi ni muy démé dañu jam dañu dug ci mbalké yi mu ko jambé après bam xaw ki ñu def ci suuf bu ñu défé suuf après mélange ko nonu la sunu pay defal ko ba mu mélangé wu après ñu paré mën nañ ci té mën nañ ci rax mën nañ ci def leneen ak leneen liggéey bi nak ma sha Allah ñoo ngi nek ak ay goor comme ni ñu nekké xalé jigéen ni non lañuy liggéey ak xalé goor yi
té ñun ñëpp ñoo bokk li ñi def li goor ñi di def non la ko jigen ñi di défé muy lu disque muy lu oyf dinañ tib ay pl comme ñom dinañ jël ay siwo lepp lu ñuy liggéey fi dal ñun ñokoy bokk liggéey vraiment ñu nekk ño xamanteni xam nga yombul ñu dajalé fenn ay jigen ak ay goor ñuy liggéey surtout ay jeune xaritu ñëpp zil lu xay mu nay mi lu xay joxé guñu dara لا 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 mais biñu ñëwé gis ni ñu ñoo fi nekkon ci commencement ba légui nga xamni bëgg bëgg ak gëm gëm moñ fi indi ba légui biñ fi ñëw bëgg bëgg la woon ak gëm gëm fi dama naan nekk na mbir mo xamanteni ni say bo ñëwé rek da nga fi gis lu bess say bo ñëwé rek da nga fi jàng lo xamanteni ni wax dëgg neex yalla man nga tok 1 an wala 2 mois do fi jàng mais fi chaque 1 mois bo ñëw gis fi lu bess ñuy tagat ño xamanteni ni nak wax dëgg neex yalla fi ku ñëw tay ak ku ñëw suba ak ku ñëw gëna suba doko meuna xamé ndax ñun ñëpp ben lan ñun ak goor parfois ñun tam dañuy volontaire yëkatul dis comme que li goor man jigeen war nako man ñu soof nañuy kiwé liggéey non nañuy liggéey parfois tamit ñu gis tamit lu dis ko goor buñu déwé ba dik yëkëti ngay gis goor ni baay ñu yëkëtil la ko li ñuy dégg mom du jeex au début mom metti won parfois buñu jogé suñ jool gé ñu dëkk lu neen lañu daan wax nañ ñoo yeen en tant que jigéen du ngeen dem ngeen jappalé seen yaay ngeen toggu wala ngeen di raxas affaire yoyu même ku ci mel man mo duma la tont wax yoyu da lay tax rek nga xam li nga da lay jëmele kanam man mo wax yoyu duma ko tont mom chaque jour nga dégg dem nañ ko ba amna ay jamono ay turu goor nañu daan jox duñ ko wowe même man mom duma dama ci daan content parce que dañuy liggéey daan suñu doole mo gën def lu ñaan wala ngay xam momu di jatt mom day ñew rek parfois mu xol taxaw fi xol mu nañ daane bi xam nga liggey ba paré ñu daane ka man mom day metti sa xol et après ñu dañuy nekk ñun jigeen ñi di xol to affaire yoy nan li mais nak mom lolo ka ci neex ñuy liggey muy daane ñuy liggey xam nga lolo mëna tax suñu xol mais mu ci lay dem ba dootu ñu ko jëgë dañ koy sax comprendre bu ñewé taxaw bu ñu liggey bâtiment ak bu ñewé taxaw ñun xol ko légui mu xolat ñu nañ daane bi yëkëti waar rama nek na ko xamanteni xeyna bari wul problème nek na ko xamanteni nit ku dal la te nanguna liggey parce que dañ fay bari mais chaque jour ci ni nga xamanteni non lañu jëlé won parce que jëlun do won ñun ñëpp ñu nek fi en même temps mais kenn ku nek bo ki nga xamanteni mo la fi jitu bu fi nekul man période bi ni tok na semaine bo xamanteni liggey suma presque 10 jours yo xamanteni xeyuma mom mo fi nek ak ñeneen ñi mom moy piloter équipe bi té bima ñëwé chaque jour li nga man suma fi nekkul dafa melni ñom ci lañuy gëna liggéey sax ak kama nekk parce que man suma fi nekkul damay gis né suma ñëwé lépp luñ daan def dañ koy def plus am nañ fulé ci seen bop am nañ fayda té gëm nañ li ñuy def parce que nekkul né dañu ñëw pour liggéey ni daal di wër dé rek wu fay la nga dem dafa nekk lo xamanteni dañ ci jëlé xam xam yu bëri yamuñu ci biir liggéey dañuy def ay waxtaan ci suñu biir barina yo xamanteni ñong ci def ci suñu biir mais tamit buñu liggéey ba wérde ñu fay leen ñu dem jox ko seen ay wajur xeyna lool da fay nekk lo xamanteni day nekkat benen motivation ci ñom daf leen di yok jom jambar la ci limi liggéey bu commencé liggéey sonna na wala wara arrêté du tapalé xamul tapalé rama bis buñu togé xeysi wu rek dafa fekk né dafa fébar waye xamul tapalé parfois mu ñew yow ci sa bop da ngay xamné ki limi def mënu ko mais mëno fexé ba mu bayyi mom xamna naturellement yalla moko bindé non liggéey dal and xel mu dal neexna ndax fi duñ la gëdd
duñ la yoxu duñ la tek espect duñ la tek pression man mom suma joggé fi taxé suñu kër di ligéy mom wax dëgg yaa dama andal xel bu dal ak sawarté man mom dama tak sama yaay may doomu yaay la sama yaay sama xarit la wax dëgg yaa ay kaf diré di fo lepp lañ koy def parce que man suma xey man ma limu jaay man ma kay toga ranger ko bagage yi mom day ñew xey ci parfois mu am ay gënté wala yaala téré dëj sama rak bi mom moy ñew jaay ci mais suma posé ma kay jappal ci jaay bi jaay nit ñi mais ñom sax daal buñ posé posé heure posé bu jéxé ñom daal mu jittulu yaag may soga ñew yaala ma ngi ci sante yaala baax ma ngi ci sutul lu ci fajj sama soxla du ci fajjit sama sama soxla njabot ni ñu tollol ndax lo gis dafa am lo koy yenn nu jaay ma toll dang kay yenn nu mu toll boko yenen lu mu toll wulit da ngay mujjé tok rek do mën do dem xalé nak buñu amé xaaliss dina ñëw suñu amul xaaliss sax dañuy ñëw fi ma leen lu jox ba heure buñu amé xaaliss ñu néma mère luñu yoré ma jël sama carte ñu yor ngeen nangam ak nangam ñu fay xalé tam xalé normal lañu xalé jup lañu musuma ci am ak kenn ben problème musuma ci wéranté kenn fukk dërëm wala juroom dërëm xalé yu ma jox cër lañu ndax ñom ñëpp samay doom lañ ndax samay doom borom doom lañ ñoo fi nekk di liggéey wax dëgg yaal oma ak ñom ben problème ñu tollu ci phase bi nga xamanteni dama nan moy deuxième patch ndax bu né premier patch bi ñu tek premier pierre daw ci heure bi ci koor gi mu néwon lu miti lo xamanteni ni mar détaali reen ngeen ñew fekk nu ci phase bi man dama alhamdoulillah rabbil alamin ilay liggéey ci xaqataay yor walu peinture décoration yek yoy non ci étape bobu lañu tollu ni ni lima gën motivé dama xamné li projet de développement bu baax la bu am solo la té warna ci mëna participer bu baax baax en tant que ki artiste peintre ak décorateur yoy non ba paré bok ci xaxataay motax mané xé sama participation dam ci def ci am solo gis na dina amal ndirign population bi quoi poste de santé bi radio bi maison de la femme yoy yeb yakar na dina amal ndirign population bi apar nak mu dess ñom tam yaakaana tam gis gis bu rafet lañ ci wara am dal ci projet bobu doon okul bi ngeen di gis ni moy lu jaune te nu boole ko ak ban lasso et ciment blanc aussi ak ben ki wu okul muy oxyde jaune bi mom lañuy déroulé ni diko def rax parce que ñaari wi façon lañ ci def ben bi day and ak sable mais benen bi du and ak sable bobu pat dong lay doon mom mo nek ni bo xolé ci kanam bi mom lañuy def ci bir neegi après mais ginaaw gi mom dafa am sable quoi fi nak ñing fi nek ak ay xalé yi nga xamanteni ñu nangul liggéey tamit neexa jëflantel bon souvent kan ni da nga naan def leen nu def bon tamit ñom tamit nu doon ay xalé yi sawar ci bëgg li ñuy def motax it bon xeyna liggéey bi tamit mi ngi dox ñu waré mais des fois mu yeex parce que motax liggéey bi dafa am nga xamanteni des fois fu nga jël sa temps parce que ban bi dañ koy deub lâche bi tamit dañ koy deub bon lolou tamit day jël temps man na nga mo commencé liggéey bi ak légui tolo nak at ndax biñi corté daw da commencé fi di xey ba corté lan xam nga kon amna at wax deug yalla tamit ma ngi ci sante yalla bax ndax bokul ak bima daan teud dina law di juk da na xey ci fi sax ci marché bi nak la sama table bu ndaw sama morso bu ndaw ci souf di jaay sama ay ndatatu ay bolu kanja ay buuy ak yoy la fi daan xey ci di def da ma xey teud dina law sax way nak da na xey ci fi ci marché bi di def lool bobu tam da na len fi rom ndax bobu ñu commencé liggéey fi waye ma démé ba mu yagg am kuy mool fi bi maçon bi doon mool fi dëkk ci dëkk bi ñu koy wax Malick Guèye mu ne ma yow mercure lutax mëno ñëw fi di jaay ndekki ñun dañuy jënd soxla toujours ndekki bobu sentier commencé gul xaré xeységguñu fi ñu ne ma mom mu ne ma mëno ñëw fi di ñi jaay ndekki bobu ñom kess ñoo fi nekkon di mool bi ñu woré ba corté sama doom bi avant ñu encore la fa commencé xey ñu jël fofu ñetti xalé ñu fi liggéey ak sama doom moy la ñettel
bëdd bi metti wona torop dañ daan juggé fé ndjol bu ñuy liggéey ci fi lu nga daan dégg mais yaakaana wax yoy mom da lay yok jom rek ndax kërok bañuy def immigration bi fi ñun ñëpp gis nañ content nañ tax xamni li ñu ñoko taxawal ñu ñoko liggéey en tant que jigen content nañ ci dal tasner japp pilote bi dal di len di jeli man parien say ma dugg ci sare di parien say duma ci dugg parce que dama don def sport ma toglu yag defatuma sport te tamon nako bima toge muy metti sama tanki ñune ma ñaka def sport bi mom mo la japp legi suma xeye pour ma bañ leena tardel ñu taxaw di ma xaar parfois xeyna limay def keur ga xawma tardel man len bu len ma xaar tamna dox yoon bi suma xeye man ma dal di dox ñoo ñom ñu jittuma tuti man ma dox ak sama tanki ñew mais lu ci bari tamit suma genné tax ak ñom dañuy taxaw buñ ma séné rek dañuy taxaw xaar mom yékk ci sarret bi and ak ñom mais su féké gisunu ma tamit amul bénn problème man damay dox dem comme tamon na def sport duma def dara dérangé wu wa fini ci biir liggéey bi dafa nek liggéey bo xamanteni ñu fi nek ci goor ñi ak jigen ñi mais ci biir goor ñi ak ci biir jigen ñi ñepp man ma leen jité mais amuñu bénn problème bi ci biir liggéey bi parce que li tax moy kenn ku nek da ngay xamné bi ngay joggé sen kër di ñëw fi ni liggéey rek moma fi andi parce que buñu xassé genn liggéey yu kay bi buñu tassé ci biti amul kenn ko xamanteni damay def comme buñu nekké ci bi santé l'autre côté ya l'école de la vie l'école de la vie c'est tout ce qui est formation par exemple nga gis ni amna tay ñu fa jotta nek di def formation soudure amna ñu fa nek def formation artisanat et ak ñeneen ñi nga xamanteni ñom ñu wara ñëw pour da def walu textile bi profession yi nga xamanteni sont déjà au niveau de Gandiol ñu mën leen professionnaliser appare appare ñu grand ko nang sunu ben tonton la da djugge joal ñew fi ñu jangal rabbi formation la nang seji mom jour bu nek man na defar 5 mom mom man na def 2 mais ñun man na def kenn ku bu nek ben mais après sunu démé ba min ko xamna man na def ay 2 ba 3 man lima indi won fi tay moy former xalé yi ba nga xamne tay dinañ indépendant dinañ mëna liggéeyal seen bop liñ bëgg liggéey yor sen njabot yor sen wajur et tout lolou mo fi indi donc ci la nek te xamna ne xalé yi may liguel ni aussi vraiment ils ont compris le message parce que dama ci waxtan ak ñom à chaque fois donc kumu intéressé comme won nañ mané carrément liguel bi intéressé na len c'est plus facile pour moi ma commencer nak di len won dal te vraiment ñu ngi gorgolu ci lolou man na lolou moma indi won bien que nak ma ngi ci dama ñewon pour am xaliss mais nak ma ngi formé boy te c'est un plaisir quand même parce que kérok li momo do wax c'est très pertinent néna ma boy bi jigen bi ngay jangal soudé ni mouné ma c'est la première femme bu jigen bu def soudure ci ki gandiol depuis bi gandiol amé ba légui donc ça c'est une fierté ma am ben boy bo xamné man mako ñëkkal défal lo soudure té mu nekk jigen soudé bi neex na neexul na bel instant ce bouti day arc yen say nak mom mur bi dalay dag sa loxo bi yen say mu la sa tanki bi ñu ñoy defal sey jox ñu rap sama mission li ma fendi mom moy dimbulé xalé yi nga xamné dañuy dem ci mbokk mi ci galé ak sar yoyu dimbulé xalé yi ci métier parce que métier bo xamné dafa rare té xalé yi war nañu mëna duggal ci ñom xam xam sama mission li ma fendi tam lolu bokku na ci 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 may défar ni ay yéré lañ koy ñaw
saaru yere bobu man nañ ca ñew ay mbaaj ay yere maam faaso yere bu nit di sol rek man nañ ko ca def tisi bi tam bu la nexé day for bu la nexé day lessé nu la neex mu lessé walu bay dañu ñew ndax dañuy jangal nit wala ñuy ñew ñuy jangal def formation ñu ngi tam def formation ñun ci suñu bop ñu ngi defal ay nit formation waye ñun tam ñu ngi defaat benen formation bu bokul ak suñu xam xam ndax ñu ngi bay fi sa engrais sa produit ñu ngi bay te ñun dañ daan bay comme liñu xamé won di bay yaro comme ni ñu miné di bay dañuy luñuy bay dañ kay engrais fi na xeyna depuis buñ fi commencé pépinière ba guéné pépinière bi ni defagun ci engrais té gis nañ ni ma ngay dox comme ni mu waré dox xeyna par rapport ay nak ak buñ ko guéné comme ni mu néké won ci biir pépinière bi niñ ko tassé xamagu ñu nang lay maggé waye bi mu néké ci biir pépinière bi ma ngi doon mag comme magay gantax bi ñuy engrais ta amul ben jafé jafé bu nga xamanteni ben effet bi nga xamné def nako ci gantax bi ñu gis ligéy baangi ni metti na ci benn côté mettiwul ci benn côté parce que xam nga liñ nan ñak tedd lolu xeyna mom moñu yok sonal ba nga xamanteni lepp loy liggey ñu la ci fay lu mu metti metti comme niñ koy waxe rek bu wër déwé buñ la fayé xeyna choono bi do ko yek mais yombul dal benn côté yombul waye sante yalla ndax defuñu lu li nga xamanteni dañuy daan suñu doole di liggey ngir mëna jappalé sa bop jappalé sa ay wajur jigen la dañuy dans suñu doole jigen la dañuy dans suñu doole fi ci tabax nité